dama la déggoon ci benn vidéo nga ni koo xamante ni si ne julliyoo ba pare ni jërëjëfe sëñ Touba. Lan nga def ci loolu laa bëgg nga leeral ma ko mu leer. Soo julliwut. Soo jullee ba pare te ñëwoo jërëjëfe sëñ Touba. Da nga entraînement amoo julli. Maanaam nu ngi koy defee ma wax nga. Bis boo demee ba sa xel nekk si julli te mënoo julli nag kon nan nga war a def. Da ngay wut fukki dërëm jënd café Touba naan. Soo pare ni jërëjëfe sëñ Touba. Waaw. Kon de sëñ Touba jullee woor. Kan. Sëñ Touba mooy julli mooy or. Kan. waaye kenn du ma mbamba. mborom ji maay géej gi. wallaahi. kan. waaye jërëjëfe ma mbamba. jërëjëfe ma mbamba. ko xool ku ne ab defe yaa nga. ab defe yaa nga def. waaye kenn du ma mbamba. waaye kenn du ma mbamba. ñu dee sant Paul Pereira. waaw Gomis ak Dako Sang ak Mindi. waaye kenn du ma mbamba. kenn du Sewru Falit. Sewru. waaw kenn du moom. c' est lui seulement le lion. waaw tout le reste sont des pitax des kañang et des mbot et des ndax des balbatoor et des kakatar et des gunur des kañang et des kañang. et des mbot. et des mbot et des sindax. et des mbërëng day. et des mbërëng day.